Rasulullah mooy nabi Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindeef Muhammad Rasulullah mooy gën gi mbindeef ya Rasulallah ya Habiballah ngir ñi sàcc taalib te seeni baay fir ñu baasin mooy ko yaasin ku takkal ak yónneen bu magal magal la geer mooy giiru génni ñaari yeneen bi li nga def ci ñun rëy na moom rasulullah yeneen bi li nga def ci ñun rëy na ana ñu bëgg rasulullah budul woon ak yow ñu sànku billahi ndekki bëgg la leneen la moom rasulullah ay musawa duñ ko wedde yeneen bi li nga def ci ñun rëy na moom rasulullah yeneen bi li nga def ci ñun rëy na ana ñu bëgg rasulullah budul woon ak yow ñu sànku billahi ndekki bëgg la leneen yees na yegal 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 yàlla du jeexal murit laa bëgg a doon murit laa bëgg a doon murit saadix lay doon murit jàmm la moom murit rekk a ma neex murit laa bëgg a doon murit laa bëgg a doon murit saadix lay doon murit jàmm la moom murit rekk a ma neex murit laa bëgg a doon